gëm yàlla gëm wërsëg it jàmbaar ja dem na waa ndànk naa ak waa sanci buuna bekaay. waaw mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ni ñu leen ko waxee ñoo ngi fii ci abattoir Ndangaan fii ci Kaolack Ndangaan fa tabarakallahu ci quartier gi nga xam ne fii la ku tedd ki dëkk di Serigne Bécaye Maodo mu sëñ Hamdi Baydaan sëñ Bécaye Maodo mu Mohamed Abdou sëñ Bécaye Maodo mu sëñ Buuna Bécaye mi nga xam ne moo sanc Buuna sëñ Bécaye Maodo mu Cheikh al Bécaye taaw Cheikh Buuna ma sëñ Bécaye Maodo mu Cheikh Buuna mu Kunta nga xam ne bu mu jógee sanc dafa ñëw fii ci Kaolack fii ci abattoir Ndangaan fa tabarakallahu dëkk ak ñoom fii fa tabarakallahu sos fi gàmm sos fi ay daayira te yor fi ay taalibe yor fi lépp ñu ngi waajal ba samedi le 17 mbokk yi dinañ dugg ak yéen ci quartier bi ci kilifa yi ñi nga xam ne ay taalibe ñi nga xam ne ay dëkkandoo lu ñu xam ci moom rek incha allah dinañ leen ko jottali seen chaîne bu mag bi di Albouseyfi TV mbokk léegi-léegi rek ñu ànd ak yéen seen émission bi nga xam ne ñu ngi ko jagleel spécial Cheikh Bécaye Maodo mi nga xam ne fa tabarakallahu sagu askan wi la mi nga xam ne ñëpp ko doon tiitaroo nekkoon ahlul kunti boo xam ne boot ñëpp yilif ñëpp waaye yiir ñëpp waaye doon jëm ci ñëpp waaye ñëpp dem jëm ci ko kooku mooy Cheikh Bécaye Maodo mbokk léegi-léegi rek ñu ñëw yéen seen jotaay incha allah. fii la ñuy defee suñu organisation gàmmu gi mboolem li fi gan yi jëfandiku lépp fii lañ koy préparé kii may kër Adja Roqe Dieng. macha allah kon xam ko lool loo ñu mën a wax ci sëñ Bécaye Maodo. sëñ Bécaye Maodo moom li ma ci war a wax bari na di ndax dinaa ko mën a wax ci rajo bi yëpp sëñ Bécaye Maodo mu baax mi sëñ Bécaye Maodo mu tabe mi sëñ Bécaye Maodo mu lewet mi li ma war a wax ci moom bari na macha allah bisimilahi rahmaani rahim gàmmu gi yàlla nañ ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim yeggale ko alhamdulilahi rabil alamin Bécaye liñ war a wax ci moom bari na sëñ bi Bécaye tubaar fakàlla macha allah ba mu jógee sanc bu ne dikk fii betuwaar gi dafa jël pusoom rek yor di ñaw na betuwaar ba mu daj ñaw na leen boole leen bañ ànd doon benn du tiijaan bi du murit bi du waa kër Baay Ñas du beneen tarixa nag ñëpp da leen a booleen coiffé wal gàmmam gi bu ko samee ñetti fan yàlla dinañ ko gàmm bu ne suba la gàmm gi ajjuma waa kër sëñ Tuubaa ñoo fi dugg bu ne tey la gàmm gi moom waa këram dugg bu ca ëllëg saa waa kër Baay Ñas ñëw te moom kat bu sañoon moom ci boppam li muy am diggante fii kaw tali ba ca gaara su ñooro ba ca ndox ma fële kenn du taal añ kenn du togg reer mu ne man sama gàmm gi su ma sañee diggante ba gaara su ñooro ba ca ndox ma fële kenn du togg añ kenn du togg reer maa leen Bécaye waxam yëpp Serigne Bécaye la jëfam yëpp Serigne Bécaye la Serigne Bécaye wone gannaaw Samba male ma gën a jàpp njabooti Serigne Bécaye ba ñun ñi dëkk ak Serigne Bécaye Samba Sarr jàpp ñu ak képp ku mu àndal ci daayira bi nag yar na leen ci boppam yar na leen ci lislaam mu nekk ak ñaari soxnaam yi benn soxna bi di ndey mun na mu nga nekk fële ca seen dëkk Kajoor soxna Bintu Daabo mii nekk ci mu yar ay doomam ci diine yar leen ci yar leen ci teggin Serigne Bécaye képp ku dëkk ak moom ci koñ bi bu naroon a yàq sax Serigne Bécaye tax na koñ bi dem na Cheikh bu Mouhamed yaa ko gént wax Abdullah waaw soxna si ñu ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay delloo ziar di leen nuyu di leen tatagal loo ñu mën a wax ci sëñ Bécaye Maodo. sëñ Bécaye Maodo li ma mën a wax ci moom daa bëriwut ndax sëñ bi dafa jaboote nañu yiroon nañu yërëmoon nañu tegoon nañu ci lislaam yaa ngi dégg mu nekkoon ku ma fonk ku ma yëg moom sëñ Bécaye ak njabootam yëpp kullu kunta ku jógee ndànk wala Njaasaan di nga ñëw ba ci man ñëpp ziyaare ma dalal la tatagal maa ngi lay jaar sun baay ba dem na Serigne Bécaye yàlla na gisee ak maamam yaa ñu jox ko jëy la sun sak ba dem mbokk yi ñu ngi toog ak ki nga xam ne mooy soxna Astou Thiam fa tabarakallahu nekk présidente daayira bi
nga xam ne daayira bi ñoo doon ndimbalu sëñ Bécaye Maodo ci lépp li nga xam ne ko doon def fii ci kër gi di ko def ci diine di ko def ci tarixa bi kon mbokk yi soxna Astou lañ toogal soxna Astou ñu ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi leen di fay saa yaa ngi en direct ci Albouseyfi TV ñu ñëwoon tey ngir waajal le 17 waaye waajal le 17 ñu bëgg xam lan nga ñu mën a wax ci sëriñ Bécaye Maodo borom xam-xam bu màgg boobu wala yàlla bu màgg boobu. waaw asalaamaaleykum sëñ bi ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay na bañ sant yàlla jul ci Seydina Mohamed sant suñu ñaari waajur di sant suñu seex boobu di ko ñaanal fa ñu nekk yal na leen gënal fi ñu jógee Cheikh Bécaye nag liñ la mën a wax ci moom bari na waaye nag dañ ciy tënk rek ndax xamoon nañ ci moom baax xamoon nañ ci moom tabe xamoon nañ ci moom yaru xamoon nañ ci moom bokk boole tarixa yëpp fonkoon nag tarixa bu nekk lool waaye tarew ko nag fonk yeneen tarixa yi bëggoon leen joxoon leen seen cër joxoon leen seen wàccuwaay fonk taalibe fonk ay mbokkam lool nag rawatina nag taalibe yi bëgg na ñëpp fonk na ñëpp kum ci gis da nga yaakaar ne kum ci waxal da nga yaakaar ne seen Bécaye man dongo la bëgg ñu ngi koy jooyte noppee guñu mu bàyyi fi nag lii sosoon ko fi dëgg yàlla bàyyi kook ñun bàyyi kook ay rakam bàyyi kook ay magam bàyyi kook taalibe yi ñun nag dañuy jéem rek waaye lam ca doon def yàlla xam na ne yaakaar ñu ne mën nañ koo def ñu ngi ñaan yàlla nag bés bi yàlla yóbbu ñu ci jàmm ñu fekkee te tal may ñu wér ak wérle may ñu sëriñ Bécaye fan Bécaye mu sëñ jàmm mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ba léegi ñoo ngi ngeen ci liggéey bi nga xam ne ñu koy door ci xamle kan mooy Cheikh Al Bécaye ci waajaay gàmm gi nga xam ne gàmm gu mag bi def le 17 mai 2025 fii ci abattoir Ndangaan mbokk yi ñu ngi toog a soxna su tedd soxna yu baax nga xam ne ñu xam sëñ Bécaye Maodo lañ di jox la ñu présenté wu incha allah soxna si ñu ngi leen di la ziar. man la soxna Sagar Diop macha allah de Sidi Maxtaan maam Ba Bécaye xam ci moom tabe jullite yiw bëgg nit xam nit yar ñu ci diine wan ñu yoonu siraatal mustaqiim ñu koy jooy ba léegi te duñ ko mos a fàtte gàmm gi nag saa yuñ ko taxawalee rek suñu yaram day tayal balaa ñoo am jàmm rek dañ caa fàtte ndax dañuy rus la mu daan def ñu bañ caa jaar waaye macha allah dem na waaye mu ngi taxawal suñu cee am gàcce diir bañ ko taxawalee ba di ñaanal doomam xalifaam yàlla guddal fanam lool te wéral ay cëram ku am respect ci ñun ku doo xam ne kilifa la ñu def comme nañu baayam defee woon joxe woon cër noonu la ñu joxe cër ñu koy ñaanal yàlla guddal fanam wéral cëram te yokk ay fanam ba mu sut waajuram ay fan sëñ imam ñu koy ñaanal jàmm di ko ñaanal salaam moom mi yàlla teg fii ba joxam suñu xam yàlla ñu ci benn yoon ñaan gudd fan ak wér ak kàttan lii ñuy mebe yàlla nañu dem ba kenn ku nekk rek di denc sa morom te yàlla buñ ci am safaan sa jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah kontaan nañ soxna si ñu ngi lay nuyu di la ziar. salaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di delloo nuyu Kunta Sidi gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm suñuy ñaari waajur ñu ngi sant Cheikh Al Bécaye waaye bu ñuy sant Cheikh Al Bécaye tey jii nag yow yaay jiitu si cant gi ndax Kunta lii nga def mënoo nga ko ñàkk a def lii nga def yombut yow la suñu borom nag may nañu loo xamante ni bam ñu boolee kunti ba léegi rusuñu ñun ñoo leen di gis lu waaye da ngeen di déplacé ñu fekk da ngeen ñuy digal da ngeen ñuy def lu baax yow mi ñëw na sa gàmm ay yoon dëgg la yaa ngi kon nag ngeen ñu laajee ci Cheikh Al Bécaye ñu kontaan Cheikh Al Bécaye mun ñoo wax ci moom lenn laa baax lool moom Cheikh Al Bécaye waxuma mu defal ñu waaye Cheikh Al Bécaye defar na bétuwaar
Seexal Bécaye defar na Kaolack Seexal Bécaye defar na ci àll amul fu mu defar taalibe bu mer rek boo jàkkaarloo ak moom tam di ñu déggal lu baax di ñu teg ci yoon bu baax di ñu xirtal ci suñuy waajur bëgg macha allah lu leen ni lu ñu bëgg a def rek suñu xel bu demee ci moom rek ñu deltu ginnaaw kon nag dañ koy ñaanal ba mu ne ak suñuy waajur bi ñu jiitu yàlla na ko gënal suñu jiw Seexal Bécaye yàlla mu yaakaar sax moom Sëriñ Habib mii mu teg fii ak Sëriñ Moustapha yàlla moo mën a sàmm yàlla ne yàlla sàmm Papa Cheikh mii seen kilifa Papa Cheikh yaru na Papa Cheikh teey na Papa Cheikh tabe na Papa Cheikh amul benn problème toog ñëw rek ba Sëriñ Bécaye demee bi léegi ñu jàpp boo xam ne rek heure bu ñu gisee rek ronga ñu kon la ko dalee sanc ba Njaasaan du tuyet ba Ndeer jëm Louga ga nga jógee ko te sëñ Basiir yal na yàlla defal ñu jàmm ni ñu toogee ñi ci àddina yal nañ ko yàlla may ñu toogee ko àllaaxira te xam ne fii moom tooguñu Seexal Bécaye daal ba ma ko yëgee mu mel ni yat lañ ma dóor saa yaram wi bañ ngir valeur ba dem naa Sëñ Bécaye ku dëggu la woon Sëñ Bécaye ku yaatu la woon te ku maandu la woon jàmbaar ja dem naa xandor su damee ci waar day wàcc far bay nga sasas ba yaale lépp lu ko waay defal rek danga koy fay bor waaye lebaloo ko dara muy ku baax ku jullite ku gëm li mu doon ku fonk ay mbokkam ku bëgg njaboot tubaarkàlla macha allah moo waral tey mu génn àddina bàyyi fi njaboot gi Samba Sarr ànd ak njaboot gi ak ki nga xamante ne bii tey moom la fi bàyyi mag ñi teg ko fi muy Moulay Habib Kounta macha allah muy doom bi ñu gërëm doom bi ñu sant doom bi am yaakaar ci moom ndax lépp loo xamante ne bàyyam bàyyi woon na ko ma ngi fay teg tànkam tubaarkàlla macha allah biiru Sëñ Bécaye nag amul tànk gannaaw tànk kanam rek la am. yaa rafet te jëfam ya taaru na lool